waaw nee naa leen bu wax ji bëree ñoom la waaye bu jëf ji bëree jotaat sa kàttan la ayca moo ngi noonu nee naa leen jotaat sa kàttan di garab bu ñu defee si suñuy reen jotaat sa kàttan di garab bu naturel te efficace yow mi nga xam ne da ngaa am néew kàttan demal jëfandikoo garab gi di nga jotaat sa kàttan yow mi nga xamante ni da ngay gaaw a daanu bëgg jot sa kàttan jotaat sa kàttan moo ci gaaw jëlal garab gi nga jëfandikoo ko di nga gis résultat yu leer jotaat sa kàttan kër gi mën a neex loolu ba jéggi dayoo yow mi nga xamante ni jigéen nga amoo li nga xamante ni mooy bànneexu ci néegu sëy jotaat sa kàttan moo ci gaaw jëlal garab bi nga jëfandikoo ko bu ko defee foofu mën a neex waaye yow mi nga xamante ni da ngaa amee hémorroïde moo xam externe wala interne jotaat sa kàttan moo ci gaaw waaye képp koo xamante ni bëgg ngaa jëflanteeg waa ji adresse Mbour école 3 numéro yaa ngi noonu si suuf jotaat sa kàttan mooy neexal kër gi mën a naat. mbokk yi xarit yi ñu ngi amaan mbégte contentement bu baax a baax jàkkaarloo yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation di leen jaajëfal waaye di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo ñu bàyyi xel bu baax a baax ci chaîne bi waaye di profité rek di nuyu ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lal hôpital yi di leen ñaanal li nga xamante ni mooy gudd fan ak wér la également tamit di nuyu ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw di leen ñaanal li nga xamante ni mooy liberté tey nag maa ngi fi nga xamante ni mooy caaro yi seet ci kenn koo xamante ni ndaanaan la ci làmb muy Dallu mu nekkoon un très grand champion tey moom laa seet si tey fas yéene waxtaan moom ci li nga xamante ne mooy actualité ak làmb mbokk yi dama koy bàyyi mu nuyoo génn bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi Dallu maa ngi lay ziar. waaw maa ngi lay ziar di ziar waa nit xës quoi. di ziar ñëpp di nuyu waa Thiaré gépp yëpp di nuyu champion yi fi nekk yëpp du ma lim nag di ziar Omar Kane Reug di nuyu soxna yi di nuyu sama xarit bi nekk muy Baye Jili di nuyu waa Thiaré gépp di nuyu lépp yu nekk ci Sénégal yëpp maa ngi leen di ziar quoi bu baax a baax waaw. am na solo naka dëkkuwaay bi fii. waaw Thiaré dëkk bu neex la Thiaré mooy suñu Paris quoi ñun lébu yi Thiaré géej lan am xam nga ñun fii mooy suñu fierté fi leen defee enfant fi leen defee lépp xam nga nekk fi ak suñu waajur nag di nekk ci lu baax du ñu tuux du ñu naan liggéey rek la ñu xam comme ni ñu xamee lébu waaw Thiaré nekk dëkk bu neex nag waaw ñun Thiaré moo ñu gën a lépp waaw ñun Thiaré kese la nam di gërëm kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di ñuy ñaanal di ziar sunu maam yi di ziar sunu yaay yi di nuyu waa Thiaré géej yëpp bàyyi ñu kenn waaw li nga daggee Botogo ba bon bu ma waxee loolu ñoom dinañ xam ne frontière la daal waaw. doomu Thiaré nan la war a mën a. waaw doomu Thiaré moom li mu war a mel mooy nangoo liggéey kenn xamee ko ci affaire yu caaxaan kenn xamee ko ci wax loo xamante ni xam nga lu ñaaw la parce que dañu nekk fii xam nga yàlla def ñu nekk ak ay mag yu baax ñu yar yu baax doomu Thiaré yi ñoom li ñu xam rek mooy comme li lépp yëpp xam mooy liggéey jaamu yàlla liggéey teral say waajur quoi waaw ak éducation bu baax ñun xamuñu fenn fii rek lañu xam demuñu Dakar demuñu fenn fii nii rek lañu xam dem géej teer jël li ñu am jox ko suñu waajur yi loolu kese lañu xam daal fii moo ñu ñor Thiaré gi ñun Thiaré mooy suñu lépp Thiaré lan ñu amee lépp fi leen màggee fi leen yaroo fi leen dégg lépp fu ñu mënti dem ci àddina fi leen yi mujjee parce que fii rek moo ñu ñor quoi waaw. waa Thiaré ak làmb nan nga leen gisee. Thiaré moom boo waxee làmb moom day nekk dëkk boo xamante ni dëkk bu làmb yàgg la. waaw muy génération ñoom sunu maam Baye Modou Kane mooy maam Reug nii génération ñoom Papa Kane génération ñoom Ablaye Kébé génération ñoom Khadim Ndiaye génération ñoom Baye Mandione ñoom Amel Dem ba ci génération bi nga xam ne mooy ñoom Reug ak ñoom Pamboy ak ñoom Baye Mandione Junior loolu rek moo lay wax ne làmb yàgg na bii Thiaré daal xam naa bu ma mënee wax ba wax mooy làmb depuis bu ñu juddoo ba léegi moom la xam parce que ñun li ñu xamoon mooy dem géej teer nekk ci taatu tafes bi di bëre mbëri Thiaré yëpp noonu leen fooyee bëre ba nekk ay champion tey jii. am na solo dañ lay gis ci plateau yi léeg-léeg ñu lay gis ci yenn milieu yi ci milieu làmb tey jii ñu si bëri am na ñoo xam nañ Dallu mais tey jii boo ñu doon wax Dallu kan mooy Dallu. waaw Dallu mooy benn xale bu juddoo fii nii rek Thiaré géej ñi doon fooy bëri di dem géej di teer ñuy foo man Khadim Ndiaye numéro 2 Baye Mandione Issa Pouye ñu doon fooy bëri di ko fooy tafes ñu dem ba xaw dëgër tuuti à l'âge de 17 ans 16 ans
léegi bu guddi jotee ay 3 heures du matin dañuy nekk ci bayal bi fii di ci ginnaaw bu ñu suñu grand yi ñoom Cheikh ñoom Maodo Mbaye xam nga di ñu tegal ay bitéeli boisson ñuy bëre quoi ñu def ay tournoi ñuy bëri suñu biir noonu la ñu làmb dikkee ñu ko doon fooye di ko fooye ba dem ba affaire yi nekk lii si ñun après ñu dugg si arène bi nag commencé di bëree quoi ma bëri ay tournois yu bëri nag waaw bëri naa mbapat man mbapat benn yoon laa sama si daanu benn yoon kese te bàcci séras la te bàcci séras bi ñuy bëree xam nga bon dañu heure bi dafa sule ma jàpp ko mu dugg si biir ndëndee mu ñëw après bu may song sama tànk bi nag may dem di wàcc nii après mu def putuxlu après jaar sama wér ma def 4 appuis après boobu laa ma sa daanu ci mbapat daal bu ma jóg non deux fois ak Malick Diop maîtresse bëri na man ak moom première bi ma dem parcelle bëri ñoom Papa Sow gars yi ñu bëri kii di Rock énergie bi boobu Molo mi ngi nekk tout tànk quoi boobu mi ngi woon ci tànk bi di bëre boobu man maa ngi woon luur di bëre boobu daal la ma fa Malick Diop mas daan quoi mais après Malick Diop bëri nañ 3 fois ma daan ko ñu dem ci arène ma bëriwaat ma daan ko quoi. yan mbégte nga am ci li nga xamante ne mooy mbapat yi tey jii loo xamante ne satisfaire na nga ñëw kat jàkkaarloog say parents ne leen kat lii de maa ko gagné ci tournoi yeeg yooyu. waaw mooy bi may bëri ak Balla Gaye quoi. waaw bi ñuy bëri mbapat mag sa mbargaan ma gagné saako ceeb ñu andil ko maire bi fii quoi. et bëri na maîtrise tamit ñu teg. Balla Gaye numéro bëri nañ mbapatu marché Mbargane moom ak les 2 ak Mbaye Guèye Junior ak Malaw Seras ci benn tournoi quoi ma ranga leen daal leen ci génn guddi quoi waaw ma gañe saako ceeb ñëw andil ko sama yaay xam nga yal na ko yàlla yërëm mii nii xam nga affaire yi noonu quoi même Anne Maris bëri na fa gañe fa télé ñëw andil ko et dem naa Bargny tamit drapeau Mar Diouf ma gagné ko ma dem Mbapadu Birahim jël tournoi bi yooyu yëpp ma ñëw andil ko maire bi quoi loolu nekkoon na loo xam ne lu ma marqué la. waaw parce que man bon génération boobu noonu ñoom ñëpp man maa leen manoon quoi. amul kenn ku ma ci bëreel benn 2 minutes. bu ma jàppante combat bi day jeex. dalu sa foor lan la woon loo xamante ni à chaque fois moo yokk sa mental ba nga am li nga xamante ni mooy ndëgër laay. non man jàpp rek man bu ma masaan jàpp day jeex man mosuma jàpp góor mu dañ. waaw man bu ma saan bëree bu ma téyee sa ngéema ñi ma àndal dañuy jóg dañuy jóg dem ñibbi quoi. am na si ñaari yoo xam ne am na si ñaari kale yoo xam ne moom mala ko ma saan doo ci rëcc. parce que bu ma jàppee sa ngéema def demi flexion daal lay def demi flexion daal lay yóbbu boo jéggee booy ñëwaat day fekk sa ñaari tànk day kebeloo ma jàpp côté boole wéeru la bàyyi la nga dem quoi. même dama doon botti parce que Saloum dama ko botti dama doon songu. bu ma demee ba song xam nga dem tàntale damay siggi bàyyi après nga ñëw boo ñëwee dal sama tànk ma botti la waaw dama doon def attaque lii quoi. am na solo tey jii mën nga ñëw fàttali ñaata combat nga def ci arène ak ñan nga bëri. arène bëri na fa 6 combats. waaw maa ngi bëri woon Dakar stade Demba Diop. maa ngi bëri woon combat déclenchement man ak Santa Ñinga. après ci laa dem Kaolack bëri ak Tyson njiit gi neew. waaw après ci laa yéegi grand combat ma dem sama premier combat man ak Dolph mu daan ma après ma jël Malick Diop daan ko après kan laa mujjee bëril di sax. laa mujjee bëri benn gars bu dëkk Pikine quoi après ma daan ko nu mu tuddee sax këru Faram 2 Faram la tuddoon quoi Faram xaw ma tubaab jor daal fàtte naa tur bi quoi après ñu bëri grand combat après si laa bàyyi 2006 dem Espagne affaire yi noonu quoi. loo nga bàyyi. non mais xam nga boobu jamono yooyu noonu ay xale la woon parce que man bi may bàyyi làmb sax 24 ans la am boobu nekkuma sax. bon bi ma demee caara yi fii ñëpp dañu mer dana lu tax daal du dem Espagne parce que am na avenir si lamb parce que boobu tanoor yi nga xam ne ñoo téye làmb ñoom ñëpp dañu ne ma ak ñoom si mbapat te ku ci nekk bëriwu ma ak moom benn 1 minute bu mat. yaa ngi dégg waaw bëriwu ma ak moom benn minute. champion fi nekk yëpp daan na la ñi nga xam ne tey ñoo ŋànk làmb nii. ñëpp ku ma masaan a fekk ci làmb da ngay sima ko sol sa yére nga dem quoi. looloo taxoon caara yi mer. ne lu tax may dem di lii mais xam nga àddina moom nit ku nekk ak sa dessin quoi. xëy na loolu la yàlla tuddoon sama carrière. mais ngay dem nga bàyyi li nga gën a bëgg lan la def. non ba tey jii may wax ak yow nii sax bu ma xoolee ay xale yi di bëri nii après man damay am lu ma naxari quoi. day am lu may yëg parce que lamb boo gisee tey jii ma jël sama lépp xam nga lii ko ci booy yi nii xam nga ni sama carrière demee la parce que waru woon a demee noonu quoi. man bëriwuma 3e combat dama ñëw spécial laa bëri après dem dugg si luur bi quoi.
affaire yoon tey kii yor Reug Reug nii tey moo ma yoroon Pala Diop. daf ma daan woo téléphone naa man ay millions yu bari nga ma yaaxal ma xam ne àddina nii ku nekk ak sa dessin quoi. oui affaire waaw loolu la yàlla dogaloon ci man tey mais te ba tey rëccu ma ko quoi. parce que tey li ma doon lii sama àddina tey yàlla xaw na maa suturaal tuuti quoi. maa ngi toog yor sama njaboot yor sama soxna xam nga affaire noonu quoi mais lamb moom. dama koy dund quoi te yéen ñii sax xam ngeen ko parce que toujours maa ngi nekk ci Sidi xam nga di wax pour Thiaroye quoi parce que Thiaroye rek moo ma ñor. yan difficulté nga rencontré bi ngay bëree. waaw ñun xam nga bi ñuy bëree làmb dama melul woon nii quoi man yàlla dafa ma dimbali ma yoroo sama yaay ak sama maam man suñu kër amul woon góor sama pap mi ngi Dakar. man ne may suñu kër amul góor quoi man rek man maa fi nekkoon ak sama yaay ak sama maam quoi ak sama benn doomu mag. ñun rek ñoo ne woon ci lii bi quoi mais xawoon naa wéet ci làmb mais man gëmuma woon dama gëmoon ne man lépp loo xamante ni mën naa ko am sama àddina rek man maa koy ñafe quoi. faratalu ma woon ay gàllaaj affaire yooyu noonu ma gëm mooy entraîné ñëw toog fii xam nga lu ma am nag jox suma mère nekk ñaanal ma affaire yi noonu. loolu non dama ko farataal woon parce que li tax farataal ma woon wàllu gaaj dama gëm ne làmb gàllaaj 5% la si quoi. ni da ngay entraîné contact am physique lépp ñëw taxaw. leneen ñi si yëpp day mottali quoi moo tax gëmuma woon man sama bopp rek laa gëmoon. entraîné ñëw lekk ba suuf tëdd bu làmb ñëwee ma wane sama bopp. te masuma dama doon dem ay làmbi séeréer yoo xam dama leen fekk ñu takku ba fees ma abba sër ci waykat yi ñëw bëri ñoom dal leen quoi ma xam ne kon donc àddina lépp looy lii rek xam nga ngay jiital yàlla sunu borom ak say ñaanu waajur quoi. solo ñu gis ki nga xamante ne mooy sa frère Reug Reug am na combat bu spécial ci digganteem ak ki nga xamante ne mooy Boy Niang numéro 2 Gaston Production moo fa jaar boobu làmb jën waa Thiaroye nen ngeen ko waajee ak fan la leen toll. waaw xam nga maa ngi profité di nuyu sa waay sax parce que léegi rek ñi jokkoo man ak moom di waxtaan si combat bi man saa ba amee combat dañuy toog tout le temps di waxtaan quoi. mais Reug Reug ku ne xam na ne combat bu li ko dese si carrière combat bu mu am combat capital la. combat bu mu mënti am combat capital la mais digganteem ak Boy Niang ñu ngi ci. di ko préparé moom dem na Dubaï depuis semaine bi passé xam nga. mi nekk ci li mu war a nekk ñun ñu ngi ci li war a nekk ba le jour ji quoi xam nga mais. ku ne xam ne Reug Reug champion la quoi Boy Niang champion la mais nag mi ngi daje koo xamante ni bon xam nga na jël li mu am yëpp mu def ko ñun ñu préparé suñu bopp ba le jour ji comme li gars yi di wax rek waaw. mais laataa ñuy ñëw ci làmb ji gisoon nañ ki nga xamante mooy papay Boy Niang duggoon ci benn émission woote ne Reug Reug na xool beneen adversaire ñoom du ñu bëre ak Reug Reug yooyu bi nga ko déggee da nga jàpp ni stratégie la wala mosoo woon yaakaar ni làmb dina leen boole ñoom ñaar. xam nga man Sénégal am naa fi 1 mois bi ñu njëkkee gisante man ak Reug Reug li ma njëkk a wax ak moom mooy dal lay jéem a pièce quoi. te moom aussi moom mbër mi xamoon na loolu. wallahi dans 1 mois si ginnaaw laa ko wax nañ ñoom dañ laa bëgg a pièce parce que ñoom pare nañ ñoom jël nañ avance bi quoi. dañ la bëgg a lëndëmal quoi. effectivement moom mu tontu ma ne ma loolu xam naa ko. xam nga. kon lu déggoo lu waxoon noonu. non li mu waxoon noonu ay affaire lii la rek di jéem a saale nii rek affaire mais déggoo yàgg na biir Thiaroye. déggoo yàgg na biir Thiaroye enfant am fii la ko defee quoi. kon donc moom warul jéem a dugg si yooyu noonu du ñuy jéem a lëndëmal te boobu ñun loolu boobu xam nañ ne kii lekk na avance bi bu yàgg quoi. da ngeen jàpp ni woon stratégie la. stratégie non daf na bëggoon nax quoi dafa bëggoon moom combat bi yàgg na see nekk. bi mu bëree ak bi mu bëree Modou Lo ba pare. ñoom si leen xam ne ñoom ak Reug Reug day taxaw. après ñoom ñu commencé def seen di nuyu sama xarit Tafa Kanji maa ngi koy ziar bu baax. ñoom man xam naa ne ñoom ñu ngi si combat waaye nag ñun du ñu mbër moo xam du yoruñu mbër moo xam da ngay jékki-jékki rek di ko bett ji parce que tey jii bu combat bi doon suba nii rek. booy pare na quoi. ci lépp kon combat bi nekkoon suba Reug Reug pare na. bu combat bi doon suba Reug Reug pare na xëy na ñoom ñoo parewul quoi mais Reug Reug da di mbër moo xamante ni. combat entraîné ñàkk combat entraîné parce que dafa am loo xamante ni ñun dañ ko perte ñun waa Thiaroye yi ñu waroon am ci làmb lu ne. yaa ngi dégg. ay affaire yoo xamante ni tey comme média bi nii def nii am si ñoo xamante ni ñëw di wax pour dëkk bi Thiaroye def ñaari paar wala ñetti paar nii xam nga. mais loolu du ñu dal si booy bi quoi parce que booy bi dañ see jël suñu ay responsabilités yoo xamante ni bañu ñu si dara. waaw ñun ñoo Thiaroye gi bañu ñu dara ci Reug Reug. lépp lu mu laaj dañ koy def. na xam ngeen booy ki muy bëreel carrément muy Boy Niang numéro 2. Boy Niang xam nañ ka mais moom est-ce que moom xam nañu bu baax. man loolu laay laaj waaw est-ce que xam na Reug Reug ba parce que combat moom daw na ko ba sonn. moom Boy Niang. waaw dafa daw ba sonn. dafa daw ba sonn tey ji bu ma la waxee Reug Reug li mu ma ne. yow xam nga ko.
mais Boy Niang la mooy maninam. ndaanaan la de. non combat bi bu ko ñaari la ko jëlee xeex la ko jëlee ak gàllaaj te bu la jour jii nañoo samp jaag ñu xeex. ñu xool ndax ma ko jëlee ak gàllaaj. xeex la ko jëlee ak gàllaaj amul bëre bu daan Reug Reug. mais loolu est-ce que du point fort am. non mais ku Reug Reug la lay def MMA dóorante. ñoom mbëri Sénégal yi koo ci yóbbu fële si MMA day tëb day daw. mais bu dee ci làmb Boy Niang moo gën a wan a xeex. waaw mais làmb. xam nga damay dégg toujours nit ñi naan mbapat ak arène yamuñu parce que ñoom foofu lañ koy gàngal tale mais làmb joo mënti gis. bu dul kaw fa lay mujjee jàpp bëre non. kon donc loolu mbapat la. nit boo mënee bëri am na yenn lii yoo xam doo ko jël quoi te Reug Reug du mbër mu ñuy dumu. waaw. mais ban Reug Reug moo war a ñëw première face to face jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Boy Niang. loolu Boy Niang laa koy laaj parce que Reug Reug na mu daan ñëwee rek lay ñëwee. waaw dama bëgg nag Sénégalais yi tey ñu xam benn affaire quoi. Reug Reug tey li muy comme ni muy communiquer nii moom fëggoom la quoi. mais mbër mu am yar la mbër mu am respect la parce que toujours noonu la ñuy def bu ko di ko jéem a jaxase ak Sénégalais ñu naan booy bi daan naagu wala naagu non naagul gëm-gëmam kese la loolu quoi te bu face to face premier face to face bu ñu jàkkaaroo Gaston production dina xam ne tëgg na combat bu neex. waaw parce que Reug Reug yaakaar naa du mbër mu maye dara xale la. waaw te caare gi dañoo am yaakaar ci moom lébu yëpp am ci yaakaar may ñaan dëkk lébu yi li ko daggee fii ba Ndaayaan ba Ngor tubaab jalaaw yëpp maa leen di woo si combat bi te xam ne seen doom mooy bëre parce que Boy Niang ay mbokkaam lay woo. waaw ñun nag ñu ngi woo suñu ay mbokku lébu. képp koo xamante ni si lébu gi nga bokk rek ñu ngi lay woo. di la ñaan kurus ak lépp loo man doole lépp loo man ñu jàppale pour booy bi xam nga. parce que il est temps quoi mbëru lébu ñëw téye làmb. yàgg na di ko téye après affaire yi di am ay gàllankoor affaire yi noonu quoi mais kii nii suñu yaakaar la quoi dañu bëgg lépp yëpp jàpp ci xam nga ñu mu ñëw téye roi des arènes bi jëlee fi màgget yi nekk si làmb ji yëpp. macha allah mais dégg nañ mu toog ci benn plateau moom Reug Reug. laataa combat bi taxaw mu ne muy Ama muy Boy Niang ku mu ci bëreel 2 minutes daan la est-ce que loolu mun na ko si diggante ak Boy. non effectivement ñooñ moo leen man tey ñooñ boo leen boole woon boo leen yóbbuwoon géej ñi def leen tournoi ak ñoom nii. ñoom kenn du ci amam njaax parce que moo leen dàq bëri tàpp ñu ko doole. foo teg ni moo mën Boy Niang. non moo leen man. te mu Boy Niang moo daan ki ko daan. non loolu da nga naan daanante. combat boobu moom xoolal. jël leen ngeen tekki suuf. alors duñ ko jël teg non dañ koy jël suuf parce que arbitre. non loolu daan Sadio war naa ta rus sax di bëreeg Reug Reug di ko yóbbu 4 appuis di taxaw télé fu nekk di wax arbitre oowal leen booy bi jàpp ko buddi ko ba tàllal dóor suuf. mais 4 appuis du. non 4 appuis fan yi léegi la nekk jël yëkkati dóor mu daanu daa mas a nekk jël sempre si làmba yëkkati dóor mu daanu. daa mas a nekk jël mais loo xamante ni ay 4 appuis la moo tax ñu andiwaat fi 4 appuis lu tax ñu andiwaat ko fi te moom moo toogoon télé bi depuis mi ko naan moom dafa rus daan bëri ay 4 appuis Sa Thiès mënul daan Reug Reug nii ba toog si kawam comme ni ko Reug Reug def nii bokkuñu sax ñaari mbëri bokkuñu sax. mais Reug Reug. ndax war naa xaar Boy Niang di ko diriger. non Boy Niang mënul diriger Reug Reug. loo mën koo diriger non daf ko mënul dir lan la koy diriger ay taxaw di sànni koo ji nan la koy diriger. mu dox ci kawam. non loolu bu ko defee bàyyi bëre. Reug Reug du mbër mu ñuy dox ci kawam quoi Sa Thiès moo doxoon ci kaw gis nga ni mu fu mu mujjee ak moom yëkki ba sa kaw dóor suuf. kon da nga jàpp ni Reug Reug Boy Niang du ko diriger. non mënu ko diriger si dara Reug yàlla daf ko may doomu caareel lébu la quoi. mais boo duggee ba mën ngay wax lu ne mais boo doon duggee ci biir géew bi di sama xel dina nekk ci lii wàññi ko si yow dafa bëri parce que da ngay xam ne champion d'Afrique ngay dajel. champion CEDEAO ngay dajel. yaa ngi dajeeg mbër moo xamante ni mi ngi nekk ci MMA bi di ci wane boppam ba pare nekk champion ci mbapat nekk champion de tout de sport yëpp. loolu day jee si làmb. loolu day jee si mbër man nekk naa si géewu làmb dama doon bëreeg mbër mu teg tànkam bi lox barki Seydina Mohamed ma xam ne kii nii am na lu wàññee ko ci moom quoi. rotation jaar ci flanc yeeg yooyu mën na ko def Boy Niang. non Boy Niang loolu laa bëgg a mbëreeg moom parce que Boy Niang wet yi dafa faible quoi ñi ko daan yëpp si wet yi lañ jaar. tànk bu ko lemeen du jógat seetlu li ma lay wax ba. wet yi dafa faible. bi kaa ma neex daal si wet gi la jaar daf kaa téye pincé ko mu dem benn côté du ñëwaat bi ka kii di daan nu mu tudd sax bi ka kii di daan waay kii la bi ko sos di daan si wet gi la jaar. wala du ñëwaat quoi dafa am problème faiblesse yi au mini zone yi quoi. mais Boy Niang màgg na si diggante bi. non màgg na mais dama lay benn affaire ne la bon Boy Niang champion la quoi mais dama lay benn affaire ne la sport nu ñuy xoolee sport mooy dynamique de victoire yi nga nekk yi non. moo wax la loo xamante ni Boy Niang 4 sorties benn victoire kese la si am 4 sorties yi mujjee benn victoire la ci am. contre Balla Gaye. contre Balla Gaye dafa bëri Tapha di daan ka non.
mu bëri la dëgër am défaite non mu jël Balla Gaye daan ka ñëw jël Modou Lo daan ka 4 sorties benn victoire la ci am. mais est-ce que loolu tamit ci digganteem ak Reug Reug dina am. non ñun moom boo bëggee dégg-dégg ñun xamal la lan gis toog ci kawam rek. macha allah gis nañ ki nga xamante ne mooy Khadim Ndiaye. numéro 1. génn na def sortie ba di dal ci kaw yenn mbëri caaro yi. ku ci mel ne Reug Reug. xam nga yooyu nan ko gisee ne feebaram bi kenn jàppale wu ko Siteu rek moo ko si taxaw ak yooyu. waaw mais Khadim moom c'est que xam nga Khadim mënuñoo wax ci moom lu bari xamal tax parce que moom moo toog fii ne Reug Reug doom la xam nga yow tout ça xam nga da ci lu ne dégg ci lu ne ndax Reug Reug quoi. kon donc tey boo toogaatee dem di waxaat la ne après gars yi jàpp ne xam nga ay wax yi kasaw la yoo xamante ni xam nga normal quoi. te man xam naa diggante Omar Kane xam naa ne Reug Reug dem na seeti ka Reug Reug yëkki na xayit tekk ci loxoom. Reug Reug dem na fa plus de 3 fois. xam nga mais man wax ji muy wax nii xaw ma pour la moo tax mu koy wax quoi. est-ce que newul dafa sës te tamit bëgg jàppale ak yooyu moo tax mu génn àdduna. non mais jàppale du par force sax. Reug Reug moom alalam bu ko neexee xam nga jàppale ko Khadim bi mu nekk fii moom jàppale wu ñu. mais yàgg naa taxawu mu Reug Reug de. non waaye mais taxaw nii si nii mais loolu dernier moment la mais ñun bi ñuy bëri fi Khadim taxawuñu si dara man dama naa ànd ak moom Gambie fu ne laa na ànd ak moom dafa dem. mais masul yëkkati xaay dërëm jox ko fi benn mbëru caaray kon donc xam nga bu amoon ko jëlee dooleem jox ko wala mu ñëw xam nga ñëw seet ko affaire yi noonu warul toog ci télé bi en public nekk sa doom la pare delluwaat ginnaaw di lii nii. ci doomu jàmbur la quoi. kon nga jàpp ni sortie bi waru ko woon def. warul woon def sortie bi parce que buy def sortie danoo war a jégal warul jekki-jekki rek di toog fi wax ni parce que Khadim gënuñoo yey si dëkk bi ëppale ñu fii ñoo ko ëppi mbokk fuuf si dëkk bi. kon donc warul nekk fii xam nga di wax ay wax yoo xamante ni xam nga booy bi nekk ci combat nii man boo ko gisoon loolu laa koy wax. mais gis nañ ay mbër ku si mel ni Lirou Diane jóge ba Géejuwaay jël ay enveloppe di ko indi biir caaro yi loolu tamit est-ce que tamit waa caaro yi. Khadim ay nit dimbali na ko fii si biir caaro yi fii te télé bi ñëwul kenn liiwu ko mais télé ñëwul kenn ñëwul quoi. yaa ngi dégg xëy na peut-être bon digganteem ak Lirou Diane xam nga ñoom loolu seen problème la quoi mais man li ma intéressé mooy bëgguma muy toog fii di yàq benn mbëru caaro yi. li nga dagg ci Pambo ba ci Omar Kane Amel Dem kenn warul toog fii di wax dara ci doomu aadama quoi. kon daal da ngay ñaawlu sorte bi. non rafetlu ma ko parce que warul toog di génn di wax koo xamante ni xam nga xale bu ndaw la yow koo xamante ni xam nga daf laa jot cër. te gis ngeen yéen Sénégal gis ngeen ni Omar Kane ni mu ko joxee ba ñàkk ba père la kay du ko wax sax Khadim. kon donc ak lu métti rek àddina du am la ni àndee ak nit. moom li may Omar Kane naa ko sama diggante man ak yow soxla ma sa fukki dërëm. lenn rek laa soxla si yow mooy nga dem ba nekk roi des arènes. te bi ñuy débuté ma ne dama nekk damay ja àndaa yow ba nga dégg daal ma bàyyi la. mais dama ñëw ba fii ma xam ne fi mu toll nii xam nga. soxla na ay magam nekk ci ginnaaw xam quoi. ak ay ndijaayam ay papaam xam nga. ak mbëri caare yëpp nekk ci ginnaaw xam quoi tey xam nga suñu borom mooy dogal. yàlla mooy xool lu ko neex mu def ko. xam nga bu jëlee booy bi jiital ko fii xam nga wala mu jël yóbbu ko deuxième wala troisième yooyu xam nga nañu booloo rek parce que ñun caare rek moo ñu tax a jug parce que lii fi am nii gis nga fee am wax dëgg yàlla. ci jamono yi maamam. mais est-ce que tamit jotul tamit ngeen xool nan ngeen def benn collecte jàppale ko ki nga xamante ne mooy suñu père Khadim Ndiaye. waaw Khadim gars yi seera fii nit kenn seeraanu ko fi capitaine yi tafes gi yëpp ñoom am naa ñoom ay relation yu baax ay nit a ngi fii ñëw di jël alalam mais dama bëgg rek nga xam ne àddina nit warul ànd nit ngir teraanga quoi parce que bu teraanga jeexee rek ànd bi lay dàkk quoi si yaa ngi dégg mais Khadim suñu grand la yàgg na nag moom ànd nag moom fu ne muy metti man mii di wax yow ànd na ak moom fu ne te masuma masul yëkki dërëm jox ma ko te masuma ko laaj dara waaw sunu nit li ngay am yaa koy liggéeyal sa bopp quoi ànd na ay 4 jours ma bàyyi samay ay waajur fii bu ñu ñëwaatee du ma jox dërëm te taxul ma toog ci télé di ko wax. xam nga bu fekkee da nga ànd ak sa digganteeg Reug Reug nga ay baayam nekk say xarit. ay mbokkaam nekk say xarit Reug Reug di ngemb gu ñëw dugg ci biir kër gi. loolu confiance boobu noonu waroo toog di ko yàq ci yoo xamante ni ay dimbali na ma ak dimbaliwu ma quoi. te man xam naa ne Reug Reug dem na fa. wax naa ak moom jox na ko xaalis quoi loolu mën naa ko waat ci alxuraanu karim. macha allah waaw. am na solo ñoo ngi lay kontaane bu baax a baax si sa disponibilité. dëgg la maa leen ziar bu baax yéen ay nit ñu baax ngeen vraiment yéen a ngi dama leen di suivre lu bari bu ma nekkee Espagne dama leen di suivre yu bari damay seetaan site bi tout le temps. waaw di leen ñaanal yàlla defal leen jàmmali tey xam nga balaa déwén mu nekk télé bu mag. waaw parce que gis naa ni ngeen teel a yeewoo ñëw fi ñu toog ñuy waxtaan xam nga. waaw mi ngi noonu quoi. di ziar waa Thiaroye Géej yëpp. di ziar sama xarit yi yëpp.
ayca mu ngi noonu am na solo bu baax a baax ñoo ngi koy kontaane ci li nga xamante ne mooy disponibilité am di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel bu baax a baax ci Lutte Motivation waaye du nuyu sama frère du ma ñëw ba fii te du ma ko ziar muy Babacar borom lendemain Korité dafa tëgg combat yu spécial ci diggante ki nga xamante ni mooy Batika numéro 2 ak Dumbul bu Yoff incha allah lendemain Korité la di soo ñëpp di wax seen émission xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen daanaan jaa ngeen jëf.